asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax. Voilà, donc tey damaa ñëw bëgg leen expliquer nan ngay jëndee crypto monnaie ci plateforme bi nga xamante ni moo ëpp doole moo gën a rëy ci monde crypto monnaie ñu koy wax Binance. Donc tey dama leen di woon ni nga jëndee crypto monnaie bu nekkee da nga am compte Wave wala nga am compte Orange Money nooy def ba jënd ci ay crypto monnaie. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmu ci loolu. Donc ma leen di fàttali aussi nekkuñu ñoo xamante ni dañ leen di jox ay conseils pour ngeen investir, c'est juste que dañ leen di partager juste suñu expérience. wax ñu kenn na dugal xaalisam ak fu mu mënti doon balaa ngeen dugal seen xaalis ak fu mu mënti doon def leen vérification yi def leen li ci war yëpp doog a dugal seen xaalis. Voilà, léegi dama leen di partager sama écran wan leen ni ngay def ba jënd ay crypto monnaie sur Binance à travers sa compte Orange Money wala à travers sa compte Wave. Donc mën ngaa jënd crypto monnaie bu la neex, que ça soit muy Ethereum, que ça soit muy Bitcoin, que ça soit muy yeneen ak yeneen mën nga koo jëndee ci Binance à travers sa compte Orange Money wala à travers sa compte Wave. Donc ma fàttali leen tamit ne bu nekkee ubbee goo compte naa la bàyyil benn lien boo mën a ubbee sa compte si suufu vidéo yi dans les descriptions. Binance boo ubbee à travers lien bi ma lay bàyyil ci suuf, Binance da lay gën a wàññil frais yooyu da la si wàññilaat 20% ci frais yooyu noonu. Voilà, léegi donc ni ñu koy defee mooy da ngay ñëw fii ñu bind si kaw acheter des cryptos. Donc boo tegee foofu curseur bi da ngay gis ne carrément Binance am nga plusieurs façons yoo xamante ni mën nga faa jëndee ay crypto monnaie. Voilà, donc tey dama leen di wan nañ koy jëndee à travers boo yoree ordinateur, mais c'est la même chose et c'est le même principe. naa leen defal benn vidéo démo si gauche nii bu nekkee téléphone nga yor ni nga koy defee. Donc c'est la même chose et c'est vraiment très simple. Voilà, léegi trois façons la bi ci njëkk mooy am na bi nga xam ne da nga koy def par dépôt bancaire, boobu naa ci ñëw si vidéo yi di ñëw. am na boo xam ne par carte de crédit la, boobu aussi naa si ñëw si vidéo yi di ñëw. am na tamit beneen boo xam ne par solde la en cash, boobu it naa si ñëw. mais ñun tey bi nga xam ne moo ñu intéressé mooy quatrième bi nga xamante ni mooy le trading P2P ñu koy wax peer to peer. donc ñun boobu moo ñu gën a intéressé te tey moom laa leen di expliquer ndax boobu donc nga mën a jëndee à travers sa compte Orange Money wala à travers sa compte bi nga xamante ni mooy Wave. donc dañuy cliquer ci quatrième bi ñu xaar tuuti mu chargé. Voilà, dañuy xaar tuuti mu chargé. léegi boo cliquer directement Binance da lay renvoyer ci beneen page, ubbil la page boo xamante ni fa la li nga xamante ni mooy le trading P2P di jàll. donc moom la Binance di ubbil nii ñu xaar tuuti mu chargé. chargement bi nag na xaw a yéex un tout petit peu rek. Mais voilà, bu chargé ba ñëw léegi li nga xamante ni moo ci des da ngay vérifier d'abord balaa ngaa dem dara vérifier bu nekkee da ngaa bëgg a jënd ay crypto monnaie da ngay xool ba xam coché nañu fi ñu coché verse bi fi ñu bind acheter nii moom moo verse fi ñu bind acheter foofu mooy bu nekkee da ngaa bëgg a jënd crypto monnaie foofu ngay xool ba nga xamante ni verte na nga xam ne yow da ngaa nekk en mode pour jënd crypto monnaie. Voilà, Binance dañuy proposer plusieurs crypto monnaie donc yu ñu mën a jënd à travers Binance. am na mën ngaa jënd ay USDT c'est le Tether, c'est mooy stable coin bi nga xamante ni. donc stable coin yi nga xamul am na vidéo boo xam ne tourné naa ko bi leen expliquer les différents types de crypto monnaie, maa ngi si expliquer lan mooy stable coin. donc stable coin si kaw gàttal mooy crypto monnaie boo xam ne valeur am du yéeg du wàcc, dañ koy adossé ci benn. bu ñu jëlee exemple USDT, benn USDT égale à $1 américain, donc moom valeur am du mën a changé. bu la neexee aussi nga jënd ay Bitcoin mooy BTC, bu la neexee aussi nga jënd ay BUSD mooy moom tamit stable coin la boo xamante ni plateforme Binance moom moo ko créé. Voilà, léegi mën ngaa jënd ay BUSD, mën ngaa aussi jënd par
ay USDT mën nga aussi jënd ay BNB nga xamante ni moom mooy crypto monnaie plateforme Binance mën nga jënd ay Ethereum aussi mën nga aussi jënd ay DAI aussi moom it stable coin la c'est un stable coin décentralisé donc moom aussi mën nga ko jënd à travers fi nga xamante ni mooy trading P2P mais ñun tey li ñu intéressé mooy lii moom dañu leen woon exemple ñu ko jëndee par USDT donc boo jënd nag xam leen di conseillé nga jënd ko par USDT wala nga jënd par BUSD ndax ñoom seeni valeur du changé léegi nag boo ko jëndee par USDT ba pare mën nga koo changer mën nga koo échanger ci biir plateforme bi def ko ay bitcoin donc foofu mooy gën a yomb parce que mën ngaa jënd ay bitcoin instant bi ko jënd nga jënd ko normal mais entre temps ñu la koy envoyé fekk na valeur am daa wàcc te buñ la ko envoyé mu ñëw yow da ngay perte mën ngaa perte ci diggante bi donc te loolu mën nga koo éviter voilà léegi bu ñu paree ci vérification yi nga xamante ni moo nekk ci kaw dañuy vérifier côté bii la ñuy vérifier muy ñun comme ñu ngi ci zone franc CFA dañuy ut ñaari possibilité la ñuy def dañuy xool fii nga xamante ni moom mooy les moyens de paiement fii dañuy xool fii ba xam les moyens de paiement ñun li nga xamante ni nii dañuy njëkk a vérifier lii ba xam XOF wala XAF la ñu coché moo nekk fii bu nekkee XOF nekk fii wala XAF da ngay cliquer fii nga changer ko par à travers fii nii mais jàpp leen ni XOF wala XAF bu ci ñëw franc CFA la voilà léegi li ci des mooy ñu changer parce que fii dafa nekk tous les moyens de paiement maanaam moyen de paiement yépp mën naa ñëw te ñun li ñu soxla mooy Orange Money ak Wave parce que boo bàyyee tous les moyens de paiement gis nga da ngay gis fii ay MTN Money ay Move Money yooyu yëpp dañuy ñëw te mën naa ne yooyu amul Sénégal te ñun Sénégal li ñu intéressé mooy Wave wala Orange Money léegi dañuy ñëw fii ñu choisir moyen de paiement ñu jël Wave Mobile Money wala ñu jël Orange Money léegi nañu essayer par Wave Mobile Money parce que Sénégal daa mel ne temps yi moom Wave moo fi xew léegi nañ dugg essayer par Wave Mobile Money ñu coché Wave Mobile Money voilà ñu xaar tuuti mu chargé voilà bu chargé directement dalay andil ñi nga xamante ni dañuy jaay à travers Wave wala à travers Orange Money mais daf lay andil nag nationalité yëpp ñi nga xamante ni dañuy mën nañoo jaay par Wave wala mën nañoo jaay par Orange Money léegi nag ñun li nga xamante ni mooy suñu avantage mooy ñu war sénégalais benn sénégalais boo xamante ni moom mooy jaay pour ñu mën ko woo directement mën a waxtaan ak moom voilà léegi dañuy xool fii ñii boo xoolee ay ivoirien lañ ay burkinabé lay di gaga ñii ñu si bari ay ivoirien lañ ay ivoirien ak ay burkinabé léegi burkinabé yi moom defe naa ni ñoom ñoo gën a maîtriser lii parce que ñoom ñoo fi gën a bari léegi nañ xool koo xamante ni c'est un sénégalais defe naa am na fi ay ñoo xamante ni c'est des sénégalais ñu dem ci deuxième page bi ñu xool voilà kii Burkina la nekk kii tamit Burkina kii Burkina ñii am na si ñoo xam ne démb ba ma duggee gis naa ni amoon na benn sénégalais boo xamante ni donc moom moo fi nekkoon ñu xool page 3 bi voilà ñaar ñii def naa ay sénégalais lañ mooy Serigne 12 mi ak Techno 02 léegi li ñuy def mooy dañuy cliquer boo gisee man ni ma def ba xam ne ay sénégalais lañ démb dama toppoon procédure bi ba xam ne ay sénégalais lañ moo tax sax moo leen doon wër sànq pour gis leen voilà léegi da ngay bës fii nga def acheter USDT si bu vert foofu ngay cliquer léegi boo cliquer après moom dalay wan exactement waa ji ay données yëpp laa lay génneel léegi waa ji li nga xamante ni moom moo disponible kii li mu yor si lu disponible mooy $9000 waa ji yor na ko te mën na koo jaay donc moom c'est un gros marchand c'est un gros vendeur moom mën naa jaay ba $9000 ci ay USDT donc prix benn USDT mu ngi koy jaayee 710 francs CFA limite délai de paiement bi 15 minutes la voilà donc mën nga ko jëndee par Wave mën nga ko jëndee aussi par Orange Money donc ñaari conditions yëpp am na fii la koy expliquer mais bonjour je suis au Sénégal je dois recevoir le montant exact maanaam le montant exact bi mooy bu nekkee da ngay jënd voilà léegi avant may ñëw si montant exact bi sax dañuy wax fii nii nga xamante ni moom mooy page de paiement bi
fii boo xoolee dafa bind 15000 gisoo 15000 minimum maximum 6 430 000 moom loolu lay jaay minimum 15000 la commencé maximum 6 430 000 donc moom lay jëm moom lay jaay boo ko ëppalee du la jaay boo ko yéesee du la jaay maanaam boo amee 10 000 ay 7 000 5 000 moom mënoo jënd ci kii parce que du la jaay voilà léegi ñun dañuy def li nga xamante ni mooy 15000 ñu def test bi bind 15000 voilà donc boo bindee 15000 moom 15000 yi $21 la la ko $21 la lay jaay boo jëndee 15000 $21 la lay jaay léegi boo defee 15000 ba pare da ngay dem fii fi ñu bind acheter USDT boo bësee directement da ngay gis fii ci kaw Binance dañ lay wax la commande a été passée maanaam yow def nga commande pour jënd li nga xamante ni nii mooy USDT ba def nga commande pour jënd 15000 francs CFA en USDT léegi nag da doon chargé sànq day chargé ba pare renvoyé la ci beneen page boo xamante ni nii fa la information wu Serigne 12 mi yëpp nekk donc da ngay wàcc fii nga xool information yi te dafa am loo xamante ne aussi dafa am solo lool ci njënd mi ak ci jaay bi nañ njëkkee fii nii pour ñu xool ba xam kii wóor na wala wóor donc bu ñu xoolee Serigne 12 mi donc c'est un marchand vérifié loolu d'accord ñu xool taux de réalisation sur 30 jours moom am na 90,35% taux de réalisation sur 30 jours na def na ci 103 transactions kon kii mën nañ ne c'est un gros vendeur te ku wóor la parce que 90,35% bariwuñ nga gis ko ñu koy am ci kii bi kii vraiment ku wóor la mën nañoo jënd ci moom voilà léegi bu ñu defee nii bu ñu xoolee loolu ba xam ne kii ku wóor la lu ñu desee mooy dañuy ñëw xool fii information yi montant bi ma bëgg a jënd moo nekk nii 15000 francs CFA laa bëgg a jënd prix benn USDT mu ngi jar lii mu ngi jar 710 francs quantité bi nga xamante ni moom la ma war a envoyé $21 la ma war a envoyé $21 USDT la ma war a envoyé léegi am naa ñaari possibilité pour envoyé ko xaalis bi am naa possibilité envoyé ko par Orange Money am naa aussi possibilité envoyé ko par Wave Mobile Money donc bu ñu xoolee Orange Money OM numéro baa nekk nii ci suuf 77 823 04 41 bu ñu xoolee aussi fi nga xamante ni mooy Wave mobile moom it numéro baa ngi nii ci suuf donc c'est le même numéro je crois ñaari numéro yëpp même numéro la mën nga see non ñaari numéro yi bokkuñu Wave beeg Orange Money yi mën naa ne bokkuñu léegi ñaari numéro yëpp boo ci defee tur baa nekk nii Serigne Seye donc moom c'est vérifié léegi li nga xamante ni nag moom moo la dese mooy bis boo ko envoyé xaalis bi ba pare da ngay ñëw fii nga cliquer fi ñu bind transférer informer le vendeur boo si cliquer directement li am solo mooy te li wóor ci Binance mooy boo xasee ba cliquer fii Binance day bloqué xaalis waa ji day bloqué $21 ci compte waa ji da koy bloqué $21 yi Binance da koy bloqué maanaam waa ji mënatu koo laal moo tax man tey du ma bës fii parce que su ma bësee fii day mel ni man fay naa waa ji fekk fay ma waa ji maanaam même su nekkee bës naa man mën naa dem ba damay am problème ci compte bi parce que Binance mën na maa bloqué sama compte côté P2P bloqué aussi waa ji côté P2P parce que dañuy dem ci contentieux man ak moom expliquer pourquoi maanaam man su ma bësee fii day mel ne fay naa waa ji moom moo ma jaayut ay USDT léegi bu nekkee moo tax man du ma bës fii parce que après day laaj ay vérification yoo xamante ni nii donc jaru ko di mën naa dem sax ba Binance bloqué sa compte daan na yow da ngay foo moo tax fii du ma ko bës damay bàyyi noonu comme ça comme que dama leen di woon ni ngeen jëndee rek donc voilà mais yow bu nekkee da nga def lii ba woowaa ji nga envoyé ko xaalis bi nga envoyé ko 15000 yi directement boo ko xasee ba envoyé 15000 yi rek da nga ñëwaat fii nga bës transférer informer le vendeur parce que durant mooy 15 minutes yooyu ma la waxoon sànq boo amee 15 minutes yow bësoo fii Binance automatiquement day annuler ordre bi day annuler ne yow jëndoo donc moo tax da ngay bës fii nga xamante ni mooy transférer informer le vendeur parce que su ma xasee bu bës rek waa ji mën naa ne $21 am Binance da koy bloqué ba 15 minutes jàll Binance doo ko delloo après ñun ñaar après moom mu laaj ma pourquoi jënduma affaire yooyu donc si genre question yooyu nag fa la lii di jógee mooy taux de
réalisation sur 30 jours bi si côté yooyu la jógee voilà kon mën noo jàpp ne kii ku wóor la aussi côté bi tamit maanaam mën nga fee wax ak waa ji directement mën nga fee wax ak waa ji directement ne ko kat envoyé naa la xaalis bi ndax gis nga ko actuellement bu ñëwee moom mu envoyé la xaalis bi mën nga ko aussi envoyé ay capture d'écran bu nekkee da nga envoyé nga capturé bu nekkee si Orange Money la wala si Wave nga capturé ko da ngay ñëw fii nga envoyé ko boo defee boo cliquer fii ci affaire bi day chargé léegi bu chargé dalay wax yow nga jël li nga xamante ni fa la photo bi nekk pour nga mën ko koo envoyé donc c'est vraiment très simple donc boo ko envoyé directement waaj na ko gis te boo ko waaj gisee rek dalay envoyé li nga xamante ni mooy say li nga xamante ni say USDT. voilà léegi li ma doon wax sànq mooy li waaj di wax naan je dois recevoir le montant exact mooy maanaam 15000 yi waaj li nga koy envoyé 15000 la mais yow sa wàllu bopp yaay fay frais yi donc moom du la fayal frais yi donc loolu taxoon sànq ma naan waa ji su jotul 15000 par exemple bu jotoon tey 14950 du la envoyé xaalis bi donc exactement 15000 francs la war a jot yow yaay fay frais yi donc voilà loolu taxoon sànq ma naan leen waa ji moo tax waa ji bind je dois recevoir le montant exact donc c'est vraiment ça donc bu nekkee nag waa ji envoyé na la xaalis bi léegi xaalis bi fi muy nekk mooy boo ko envoyé fi ñu koy gisee da ngay ñëw fii bu la neex nga dem si portefeuille bii boo bësee portefeuille fii la affaire xaalis fii la war a nekk portefeuille de financement la lay ñëw maanaam fii bu la ko envoyé directement da ngay dem pale nga cliquer boo cliquer directement si da ngay gis xaalis bi si sa portefeuille de financement donc c'est vraiment très simple et c'est vraiment yomb na ba dee donc bu la ko envoyé directement da ngay gis carrément ne sa portefeuille de financement donc fii lay ñëw directement li nga jënd ay USDT fii lay ñëw directement nga gis ne voilà am naa fi USDT temps wala nangam di nga xam ne am nga fi ay USDT donc loolu voilà fii lay ñëw nga gis fi USDT nga gis fi montant bi gis fi loolu lépp léegi nag boo xasee ba gis montant USDT bi fii soo ko bëggee utiliser mën nga koo transférer sa compte spot donc loolu aussi c'est très important boo ko bëggee def ay BTC wala ay Ethereum ak crypto-monnaie boo ko mën a échanger boo ko bëgg a échanger donc vraiment c'est vraiment très simple mën nga bës aussi fii voilà donc si compte financement bi sax mën nga see defee loolu noonu ma doon wax sànq gis nga bu ñëwee boo bësee convertir directement dala koy convertiral USDT nga convertir ko en BUSD wala parce que man actuellement sama balance en compte de financement 0 la nekk moo tax ma defal ma fii balance 0 mais bu nekkee am nga fi dara day ñëw après yow fi nga bind montant bi daal def boo bësee fii directement dala koy transférer en BUSD wala nga choisir fii crypto-monnaie bu la neex voilà boo choisir fii crypto-monnaie bu la neex gisoo Bitcoin Ethereum le BNB BUSD bu la neex yaay tànn bu la neex après nga yaa Cardano Litecoin donc lépp a ngi fi Atom am na Cosmos voilà Dash tout ça là dayaa xool bu la si neex nga transférer fi nga xamante ni moom nga bëgg a échanger ak moom donc c'est vraiment très simple vraiment donc je crois que ni on a fait le tour expliqué naa leen lépp mais aussi c'est ça c'est vraiment très simple bu nekkee nag portable nga yor da ngay télécharger application Binance am naa leen defal lien bi ci suuf vidéo bi ngir mën ko télécharger foofu noonu léegi boo ko fa télécharger donc ci kaw boo duggee ci page d'accueil bi ci kaw rek dañu lay bindal foofu P2P bindal la fa acheter des crypto P2P nangam boo cliquer directement ci P2P c'est le même principe ni ma ko defee fii rek noonu nga koy defee foofu te di nga ko gis exactement noonu lay demee bu nekkee aussi bëgg ngeen ma defal leen vidéo exactement si téléphone ni ñu koy jëndee daf leen wax leen ma ko ci commentaire yi. ku comprendre aussi mën na ma envoyer message sur Telegram comme ça buy jënd ma assister ko ba mu jënd crypto donc vraiment très simple. aussi ñi nga xamante ni dañoo bëgg a jënd crypto monnaie tamit mën ngeen ñëw bureau donc directement ñu jaay leen crypto monnaie. boo leen ñëwee bureau incha allah ak montant boo leen yor nañ leen mën a jaay li nga xamante ni mooy ay crypto. donc c'est vraiment très simple. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager li nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto monnaie.